asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar tey ma ñëw jox leen ay njëriñ si côté laurier ndaxte dina ñëw si wàllu garab yi ndaxte si la bokk si xam-xam la bokk dinañ si ñëw incha allah waaye tey dañuy taxaw si benn point muy laurier. Laurier dafa nekk mbir mu am solo bu leen yaakaar ne si wàllu lekk rek la jëm. Laurier dina faj, laurier dina aar, laurier dina ubbi, laurier dina rattaxal ay diggante, laurier dina yombal ut koo xam ne dafay ut laurier dina ko yombal. ma leen di conseiller ñi nga xam ne si ne nii macha allah ñu ngi yëngatu si àddina te parfois am na ñu si bëri ñoo xam ne dañuy am ay jafe-jafe seen côté yaram si ay nitu guddi si ay seytaane si ay liggéey si cat làmmiñ ñi nga xam ne dañuy nekk si sëy sax mu yëngatu duñ xam la moo ko yëngal ñi nga xam ne dañuy nekk si diggante mu neex duñ xam la moo ko yëngal itam kon dama leen a diggal surtout képp koo xamante ne ni tey lépp lu nekk sa yaram bëgg mu dañ wala nga nekk si sëy bu naqadi moo xam muy góor muy jigéen wala nga nekk si kër nit ñi mënuñu am jàmm toujours rek ay problème mooy am si kër gi day fexe nga ut juróom-ñaari feuille laurier mooy xobi laurier nga ut juróom-ñaar dégg nga di ko di boole sa ànd di ko taal si néeg bi boo taalee si néeg bi ba pare xam nga dafay nekk di saxaar teg ko si néeg bi teg ko si kër gi teg ko si peron bi teg ko fépp ne fépp saxaar bu fekkee ni itam parfois da ngay bañ nit ñi naan day am lu muy defal naa nga def sa néeg rek waaw yow tam bu la neexee dee si suuru bu la neexee dee si suuru ndaxte suuru bi nga si suuru noonu di si suuru ñetti xob bu la neexee day def chaque jour ñetti xob wala juróom-ñaar waaye ñett yi daal moo gën na te moom dafa xaw a fort kon day def chaque jour ñetti xob di ko taal dégg nga di si suuru booy suuru ba pare teg ko mu saxaar si néeg bi sa njaboot gi sa borom kër ñëpp daal ñu mën koo kii wala sa jabar waaw bu ko defee incha allahu rabbi même bu fekkee ne sax am na lu ñu def seen diggante di ngeen dem ba sentir ne mu ngi dañ ndànk-ndànk dañ koy liggéey nag si wàllu nopp defar ay diggante lu si gaaw a gaaw la waaye côté boobu nag xam-xam boobu dafa xaw a garaaw tuuti moo tax am na yu bëri yoo xam ne kenn du ko jàngale xanaa sax nit soxla ko ñu mën a fexe naka la ñuy def mën koo dimbali si loolu te du nekk n'importe quelle personne ku nekk ku ñëw rek lañ koy defal ndaxte yi leen jox ni dimbalante moo tax ñu leen koy jox ak pour xam lu nekk ci société bi ak li fi dox pour dimbalante ak yéen waaye du pour affaire caaxaan dama koy wax pour mu leer lii du pour ay yëfu caaxaan waaw lépp lu ñu ciy def rek ñu ngi ciy séentu fayu yàlla kon nag fayu yàlla bi dafa war a nekk lu baax kon képp ku fay jëfandikoo na ko teg si lu baax ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe seen côté yaram mooy ñi nga xam ne tey jii nii dañoo sentir ne liggéey bu bon dafa nekk si ñoom wala cat wala làmmiñ wala ay def-def ñooñu mën nañoo ut xobu laurier lu bari baxal ko comme ni nga ko gisee nii da nga koy baxal ba mu bax boo paree na nga tegg ko bàyyi ba mu nugg nga def ko si benn show di si sangu juróom-ñaari fan dégg nga boo xaaree boo tëbee ñetti fan defaat juróom-ñaari fan tëbaat ñetti fan defaat sanguwaat juróom-ñaari fan tëbaat ñetti fan nu nga koy def lépp lu mu fekk sa yaram da koy dindi ba set wecc am na ay alxuraan yoo xam ne dañ ko si boole waaye yooyu moom tamit du yomb ay warat laa lazina kafaru ay yaasin wen yakaadu lazina kafaru yooyu yëpp da ciy bokk lu ko ëpp doole moom si wàllu taxsin si wàllu kaaraange moom gisuma ko mbir mu am solo la léegi nag côté boobu ñu ngi leen si ñaan tam ngeen bàyyi ko xel ngeen defal ko seen njaboot defal ko seen bopp ndaxte day dindi lépp lu ne si yaram ñi nga xam ne dañu am rhumatisme mooy feebaru yax yooyu noonu rhumatisme képp koo xam ne mi ngi ko am rek na jël lii nii xoj ko wala mu baxal ko jël ndox moom noonu boole ko ak abatu sawda mooy huile de Nigel mu boole leen di ko diwu si yaramam dana tax ku am feebaru yax dina ko dindi lii moom li si nekk si ay secret bëri na xam naa dinañ si ñëwaat gën see yaatal incha allah ñu ngi yem fii yal na yàlla may ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.